asalaamaaleykum mbokku taalibe yi mbokku jëwriñ ñi maa ngi ziar ñëpp rek di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan ak jàmm te di ko sàkku ci yéen te di ñaan kàddu yu fekk leen si jàmm ak salaam mbàkki Cheikhul Khadim waaw ñu ngi tub bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ne nii rek ñu ngi koy fas yéene yëkkati suñu kanamu jëwriñ suñu kanamu papa comme ni ko sama jëwriñ ñu waxee rek daanaka bokk naa ci tout tànk daara ji waaw donte bokk nañ ci jëmm yi tax daara ji taxaw waaye bokk naa suñ ci gën a xeebu bàkki Serigne Saliou Mbacké jógu de chaque jour mu tooñee ma ko ku ko gis mu tuuti rek waaye zone bu ne rek xam nañ man may kan di ko sante Serigne Saliou bu baax a baax parce que jëfuma lenn loo xamante ne nii war na tax sama tur egg fenn wane ma fi lenn loo xamante ne nii war na tax sama tur egg fenn te man lépp lu may def lépp lu may wax sama ginnaaw jóori ñii laay topp bàkki Cheikhul Khadim tey soo leen gisee ñu jóge dëkk ba dëkk ñëw am nañ ay waajur am nañ xëy macha allah am nañ ay responsabilité mais su ñun ñi ànd ñëpp ñëw amul kenn koo xamante ne ni di nga tàggu sa waajur daara ji moo xew leen ñu ne nga toogal bàkki Serigne Saliou Mbacké sama yaay xam ngeen lan moo ko jaaxal weekend jot ma ne ko daw ma fenn chaque jour ma wax ko parce que ñun daara ji lañ am daara ji mooy suñu kër moom la ñuy ndamboo di ko tiitaroo nu ñu meg daara ji la jëmm ji nu mënti mel rek bàkki Serigne Saliou Mbacké fondation Soppe Serigne Saliou moo tax te 2018 ba léegi comme ni ñu ko waxee juróom-ñaar lañ woo ñoo ko sos te buñ koy sos jàpp naa ne jaruñu ci jaaraat ndaxte documentaire bi ñu fi jàllale bokk nañ ci ñi ko bind tamit buñ koy sos li yëpp séntu ñu ko woon bàkki Serigne Saliou Mbacké mosuñ koo séntu di foowantu rek mën ci dugal maanaam fontu mooy gis sëñ bi rek am cofee ci moom te yàlla rek a tax doo xam lan moo nga ci dugal ba lii yëpp am donc ñu ngi sant Serigne Saliou bu baax a baax a baax a baax di wax ni que sama mbokk soxna yi laay waxal man moom samay kàddu chaque jour rek sama mbokk yaay booy laa koy wax mooy ko ni ay ndaw lañ ñu ñëpp ay tout tànk lañ jamono ji xam nañ fu mu toll tey la samedi ku nekk mën ngaa nekk feneen wala ci leneen ku nekk mën ngaa nekk feneen wala ci leneen waaye defoo ko daara ji soo ci tàbbi duñ la fay fin du mois xëy na sax doo ci déggul la neex waaye da ngay toog jàpp dëgërlu li koy def mooy bëgg-bëgg Serigne Saliou bu ñu def te yàlla képp tax seetuñ ci dara membre simple nga nekk ci bureau bi ak lépp lu mu ci mënti nekk seetuñ dara ci liggéey Serigne Touba bi parce que nu ñu mel rek moom moo tax ñi ma xam dëggantaan njaay bàkki Cheikhul Khadim suñ waxee sama tur bu njëkk ba kéemaan la woon bàkki Serigne Saliou Mbacké tey su ma toogee di durus daara jee tax su may wax ju sell daara jee tax su may jëf ju sell daara jee tax jikko yu bëri yu ma bàyyi fondation Soppe Serigne Saliou a tax li may wax saa su ne te képp ku nekk ci daara ji bàkki Cheikhul Khadim amoo benn avancement sa jëmm bàyyi daara ji te xooli leneen képp ku fi nekk bi nga fi nekkee ba léegi amoo benn avancement bàyyi te xool leneen te xam ne lii du sa yëf parce que jëf lañ woote ak liggéey sëñ Saliou Mbacké chaque jour nag sëñ Cheikh soñu ñu macha allah ci kàddu yi chaque jour rek suñ demee bay réer sax nga gis ni sëñ bi soo toogee ak moom sooy waxee danga naan kii xanaa maanaam ñu lu ñuy waxtaanee bi ñu ñëw si yoon bi da koo yëg saa yu ñu demee sëñ Cheikh bépp kàddu bu mës a yëkkati jëmale ko suñ jëmuy xeeb yi ñu ñëpp di fa dem waxtaanee nañ ko avant ñuy ñëw wala xalaat nañ ko avant ñuy ñëw kon Serigne Cheikh ñun moom la ñu doyloo moom la ñu bëgg moom lañ taamu te moom la ñuy liggéeyal comme ni jëriñ Ida wax rek ku nekk mën ngaa bokk fu ne am na ñoo xamante ne bokk nañ benn ñaar ba ñetti daayira man bokk sama jëmm ju xeebu ji fii laa xam fii laa yem ba abadan soo ma xëyoon dàq ma sax ma xëy topp seen ginnaaw parce que des fois tout tànk laa xale bu ndaw laa te kuréel gi ma bokk muy bureau jëwriñ yi maa fa gën a xeebu gën fa tuuti la ay at te su ma waxee dinañ ma déglu su ma wootee réunion dinañ ma wuyu si lu ma bëgg si la ñuy topp bëgguñ lu ma métti bëgguñ dara loolu lu koy def lan la jëf bañ a yaafuus ànd te yàgg képp tax ak sëñ Saliou képp tax
parce que suñuy ànd ngir jëm àddina wala folklore wala leneen mënut a sotti te bépp soxna boo xam bépp soxna boo xamante ne nii dugg nga ci daara ji ngir folklore ngir laxasaay may naa la ñetti weer di nga bàyyi parce que loolu taxu ñu jóg loolu taxu ñu jóg bépp yaay booy boo xamante ne nii yaa ngi ci daara ji te événement ba événement ngay ñëw rencontre doo ñëw xelkom doo ñëw parce que dafa sori mais événement yi xew sa gox da ngay def tout pour ñëw yendu laxasaayu ñu foto la loolu du liggéeyu sëñ Saaliw du liggéeyu sëñ Saaliw Mbàkke wootewu ko te ñun ñi waa daara ji wootewuñu ko ñun benn jëmm lañ te kenn lañu roy muy sëriñ Saaliw Mbàkke wax naa ko sànq benn jëmm lañ soo gisee daara ji buñ koy sos ay social lañu taxoon jug dimbalante ñu dem ba tey di wax waxu pilotage waxu conservatoire tey bàcc Cheikhul Khadim Mbàkke fondation bépp fondation bu sokkeeku Dakar ci man nga jaar pour xam nan ngay taxawalee sa fondation kon ñun ay royukaay lañ ku nekk woon na ma ne ma soxna si dama jëge si numéro nangam ak sàngam dama bëgg créer fondation soppe sëñ Fallou fondation soppe loolu ab cant la ñu ñoo ko def mu baax ñu gis ko di ko roy suñu defoon leneen lu bon it kenn duñu roy man kenn fayuma si daara ji te ñëpp xam nañ sama tempérament waaye fu dëgg waxee dañ koy wax nañ ànd te sëñ Saaliw képp a tax rencontre nañuy ñëw ñu ñoo mën a jëmmal daara ji fu mu egg ñoo ko fu mën a yóbbu 1150 man nanaa man connexion bi may utiliser sama téléphone par mois ëpp na plus de 6 000 francs presque 10 000 francs parce que yaa ngi tout le temps ci réseaux sociaux yi xew yi ngay dem dafa ndaw taw 5 000 francs di make up 5 000 francs sa su weer nga ne yow yaa bëgg bokk ci daara ji te bi ngay bokk ci daara ji ñenn la lii mooy règlement intérieur daara ji règlement yi bëri lool benn ci rek laa ci cité mooy wax la amel nga ak daara ji 1150 par weer man soxna si ma ne duma ko jox wala man góor yàlla bi ana liggéey borom Tuubaa ci wax la wala ci lan la su baaxee ñun ñoo ko baaxal su bonee ñu ñoo ko bonal tey fu ñu romb ñu naw fu ñu dem dañuy naw zone bu ñu mën a dem dañuy naw fu ñu mën a dugg dañuy teewlu suñuy kàddu te du sama jëmma tax wax naa ko maa fi gën a tuuti mais fulla ak fayda ak gëm-gëm gi ma bëgg sëñ Saaliw Mbàkke képp a tax moo ma may tey li ma doon ci daara ji donc maa ngi ci soññu ñëpp soxna yi góor yàlla yi nañ jàpp te sëriñ Saaliw képp tax daara ji lañ am ñi fi nekk depuis 2020 rek y a 4 ans déjà depuis 2020 man maanaam sànq ñu ngi koy waxtaanee bu ñuy añ bi ñuy raxas di xidma plonge ñu ne paaka bi ñuy raxas ma jël paaka bi jox ko maam Cheikh Diop loolu mën na dagg suñu diggante léegi ma ne maam Cheikh Diop waa ñu lan moo mën a dagg suñu diggante lan moo mën a tax ñun ñi di ànd depuis 2018 suñu diggante yàqu gisuma ko am ku ma ne sëñ Saaliw Jong mu doy waar mi ne ma ah xanaa ma am lu ma def lu garaaw ci daara ji ma ne ko soo ko defoon ma ne waaw góor toppaat sa ginnaaw ànd ak yow lii laa ko wax sànq ñu ngi nii di ma teewlu te fu may dem maa ngi ñoom ñooy ànd fu may dugg te tey jii dama naroon joxe ngan dañu mel da nga ñëw par force ñu dem te rëccuuma ko benn yoon parce que macha allah déjà accueil bi macha allah te lii maanaam soo xoolee événement yi mooy tax daara ji di yeewu parce que ñun sama genre gi dañoo bëgg mbiru àddina tey man am naa yàqin ne ñi fi nekk ñu bëri te tàbbi ñu te solo leen laxasaay suba su jotee di ngeen xool na ngeen def ba tàbbi ji si daara ji ndax daara ji mooy waa ji fii la yëf yi nekk fii la jëf ji nekk am na daara yoo xamante ne 5000 ngay joxe par mois màggal da ngay joxe sas minimum 20 000 francs ñu laajte ñu sasu màggal laajte ñu sasu kasu rajab laajte ñu dara 1150 dañuy laajte par mois août ba août ñu jël ko jébal ko sëñ Cheikh Saaliw Mbàkke te fi mu jëm ñu ñëpp xam nañ ko sëñ bi liggéey su amee ñun lay woo xel comme ñun dañuy woo jox ñu daayira lépp lu waa kër sëñ bi def dañu siy boole yéen a ngi nii am ngeen terrain macha allah lan moo leen ko may sëñ Cheikh yëkkati terrain jox waa fondation soppay Sëriñ Saaliw Mbàkke andi ban daayira fii moo ko fi am parce que suñu ñàmbaarte moo tax sëñ bi suñu xëyoon déwén jox ko 1000 francs addiya da koy jëg ne waaw góor
parce que xam nañu ñun du jëf ji mais xam ne bëgg-bëgg gée ngi fi kàddu yaa ngi bëgg gudd maa ngi tub bu baax a baax waxuma woon sax maa ngi koy tub bu baax mais daal maa ngi soñu mbokku jëruñ yëpp amul jëruñ laa amul membre simple laa yow mal xiyaam ñu ñëpp ñun ñooy nekk au même pied d'égalité sëñ Cheikh xameewu man maay Fatima wala xameewu ne Idrissa du l'absolu te ñun ñëpp xam nañ suñu xaw kanam mais nañ jàpp nañ góorgóorlu surtout soxna yi nañ góorgóorlu bu baax te daara ji lépp lu mu tere rek am na fu mu ko teg lépp lu mu tere am na fu mu ko teg góor yàlla ak ji soxna yi bu leen taxaw bu leen taxaw bu leen bokk photo bu leen bokk photo dañoo soofuñu avant sax murid avant sëñ Touba l'islam a ko wax muuru geeg yooyu yëpp kon nañ maanaam li tax ñu naan ay saali xat leen dañ ko dëggal ci ay jëf ci ay jëf képp a tax ñu mën koo dëggal daara ji nag mu ngeen fee am lu ne tey soo fi xewlee doo gis sa say mbokk su ñëwee 50 personnes 250 personnes yi waa fondation bi lay nekk bàcci Serigne Saliou Mbacke suba na am ko fi woote ngénte wala xew te nga nekk ci daara ji say mbokk lu ñu bëri triple bi waa daara ji lay nekk te soo ñëwee ñoo lay toggal xidmal la loolu foo koy amee feneen fu du sa mbokk koo xamante yéen a bokk pas-pas lu ñu bokk moo gën a foo deret sëñ Saliou lañ boole maa ngi tudd bu baax a wax